mbokki jullit yi mbokki taalibe yi noo ngi fii ci Jannatul Mahwa kër maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina nuy waajal nag ndigal loo xam ne mi ngi bàyyi ko ci xalif général des Mourides Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg te wér jaar ci sëriñ Amdi Khady Fall jàmbaari maam Cheikh Ibrahima Fall ji ñëw ci kër sëriñ Mbacké Fall sëriñ Cheikh Fall Cokke mi nga xam ne moo jiite kër sëriñ Mbacké Fall ànd ak njabootug sëriñ Mbacké Fall gépp jël ndigal loolu teg ko ci loxol seen doom ji toog sëriñ Gunda Fall mii toog a jotaayu sëriñ Bassirou Fall alxuraan mi nga xam ne jamono ju nekk noo ngi ñaan yàlla fayal na ko ndax bés bii nuy waajal moo ko tàmbali woon ànd ko bokki njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp ba mu agsi fii ñu jël lépp teg ko ci loxol sëriñ Gunda Fall muy bés bi nga xam ne ci la sëriñ Touba gërëme woon muritam ba maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina muy fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru gàmmo dellu si waat di feddli waat rek diggante ñaar yi nga xam ne ñoo ko seq muy Cheikhul Khadim ak maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina xam ngeen ne àllarba lan doon santale Serigne Touba yàlla sunu borom waaye àllarba lan fas yéenee santale maam Cheikh Ibrahima Fall Serigne Touba Serigne Gunda Fall bi mu jotee ndigal loolu na ko way juróom daan defee noonu la ko defee woo bokk yi mu ko seqal yëpp ñu ñëw toog nii ñu fas yéenee waaj bis boobu. di leen nuyu di leen sant di leen gërëm mu mel ne jataay bi moom jataayum ndigal rek la ndax bis bi nga xam ne moom moo tax nu daje fi ndigal rek a taxoon mu am muy bis bi nga xam ne bu amutoon tey taxawaay yëpp dara du si am bis bi Serigne Touba gërëmi maam Cheikh Ibrahima Fall. kon bis boobu bi dafa mel ne liñ ci doon sàkku lépp am nañ ko ndax ndigalul Cheikh Modou Mountakha bu fekkee ne Serigne Amdi Fall mi nga xam ne mooy jëwriñ maam Cheikh Fall am moom rek bu joxe woon ndigal day doy sëkk waaye moom it mu xeeb sa boppam ba jàll sa ka nga xam ne mooy Serigne Touba. xam ne bis bi bisub sëñ Touba la ak maam Cheikh Ibrahima Fall ndax ñoom ñaar rek ñoo ko seqoon ba Cheikh Modou Mountakha joxe si kaddu gi mu joxe kon loolu doy na xel mu dal waaye doy na xol bu sedd mu mel ne kon baatum ndigal boobu nga xam ne moom lañ jiitaloon baat boobu rek moo dellu siwaat taawu liggéey bi yëpp. Serigne Amdi Khady wax ne mi ngi koy digal mboolem ku yaakaar maam Cheikh Ibrahima Fall bis boobu nga bàyyi ko xel te fu mu la mën a fekk. boo mënee teew nga teew si wetu Serigne Gunda Fall ngeen taxawu bis bi soo mënta teewit fu mu la fekk na nga taxawu bis bi xam ne bis la boo xam ne bii bokk na si bis yi gën a yelloo ñu taxawal ko di si sant Serigne bi ak di ko yëkkati. Serigne Amdi Khady wax ni mi ngi sant mbooleem njabootug maam Cheikh Fall gi nu waajal bis boobu te taxawu ko loolu mooy baatum ndigal bi ma jëlee léegi fa moom. ndax bis bi day bisum njariñ bisum ngërëm. ndax bis bi mooy bis bi sëñ Touba gërëm maam Cheikh Ibrahima Fall ci Darou Salaam sëñ Bassirou Fall alxuraan yàlla na yàlla yokk leeram di jàmbaar lool joo xam ne kenn wérante ko fu ñu ko tudd rek ñoo xam ne kuy liggéeyal maam Cheikh Fall rek la bis bi moo ñu ko fàggul biñ ko fàggulee nag mu woote ko bokk mboolem ay bokkam ak mboolem jaboot sëñ Touba ak mboolem jullit yi di ko taxawal Serigne Gunda Fall nag mi nga xam ne moo ko fi nekkal mooy woote loolee. sëriñ bi nee nag woote bi mi ngi ciy jiital sëriñ Mountakha Mbacké ak mboolem njabootu sëriñ Touba gépp ak mboolem cheikh yi nga xam ne dañoo aju ci kër sëriñ Touba noonu la koy tegee ci loxol sëñ Amdi Khady Fall mi nga xam ne moo fi nekkal njabootu maam Cheikh Fall gépp mu wàcc ci kilifteefu sëñ Cheikh Fall Cokke bàyyiwul kenn mi ngi woo ñëpp sëriñ bet xolam sedd na baax ci woote bi ñu woote nga xam ne bokk yëpp teew nañ te sëñ Gunda ñëpp xam nañ daa yokku ndax tey ji woote bi daana xum waaye tey nag ni mu mel mosu ne mel kon sëñ Gunda yàlla na la fi yàlla yàggal nga yàgg koo taxawee ginnaaw loolu nag sëriñ bi nee na mi ngi ciy woo président de la république du Sénégal noonu la ciy woowee président Ousmane Sonko di ci woo ministre de l' intérieur di ci woo gouverneur Ndiarème di ci woo préfet bu Mbacké ak sous préfet di ci woo Abdou Lahad Ka di ci woo sëñ Cheikh Thioro député bi nekk fii nekkal fi Pastef sëñ bi daal mi ngi ci woo ñëpp mboolem administration boo xam da ngaa nekk fii ci réew mi te bés bi concerné la sëñ bi mi ngi la ciy woo di ci tàllal ñëpp loxo bàyyiwul kenn ginnaaw loolu sëriñ bi nee na mi ngi soññ mboolem foofu taalibe ne mbaa jullit ci bis bi ndax bis bi day bisum njariñ ndax sëriñ Bassirou Fall alxuraan mi nga xam ne moo ko sos kat lépp ci lislaam rek la ko sos lislaam ak jëfe ndigal ndax bis bi nam daan demee rek lay demee bu nee suba la dana am ay xéwal yoo xam ne dañ koy togg buñ ko toggee yët ko njabootu sëriñ Touba ak daara alxuraan yi ak jàkke yi sëriñ bi nee na loolee mi ngi ci woo taalibe fépp foofu taalibe nekk te bokk ci kër gi mbaa ngay ku bëgg a liggéeyal yàlla sëriñ bi nee na mi ngi lay woo ci liggéey boobu suñ defee loolu li ñu yendoo mooy jàng xasida ak jàng alxuraan ak sikar ak tudd yàlla
man nag maa ngi woote ci waa diaspora bi di ko commencé ci waa kër gi daayira Cheikh Bassirou Fall alxuraan bu diaspora bi nga xamante ne Cheikh Ibrahima Dia moo ko jiite ñoo ngi leen di soññi sëriñ bi nee na taxawaay yi ngeen ci daan taxaw yëpp ngeen taxawaay bu ko gën a kawe di soññi sëriñ ma béy moom itam mi yor daayira Espagne bi moom itam mu gën a taxaw ci liggéey bi bu baax a baax a baax ñoo ngi soññee itam suñu bokki Baay Faal yi nekk ci diaspora bi yëpp di ci jiital sëriñ Ibrahima Balde mi nga xam ne mooy président su fédération bi juróomi réew yi nga xamante ne ñoo nekk diaspora bi lëkkaloo di liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall te moom mu jiite ko mooy sëñ Ibrahima Balde ca France sëriñ bi nee na mu ngi lay yëgal bés bi yaag Baay Faal yi nekk seen ginnaaw yëpp di ko yëgal itam Saliou Ndiaye sëriñ Saliou Ndiaye moom itam moo fare ca Italie sëriñ bi nee na ñoo ngi ko koy yëgal bu baax a baax a baax Baay Faal yi nekk seen ci Italie sëriñ bi nee na xam na seen pas-pas ak seen pasteef bis bi nag seenu bis la bisu maam Cheikh Fall la na ci Baay Faal yi yëpp jàpp waaw ñoo ngi képp koo xamante ne ab Baay Faal nga nekk ci diaspora bi muy Europe ak Afrique ak fu mu mën a nekk rek xamal ne bis bi sunu bis la ñun ñëpp ñoo ko bokk sëriñ Mangue Silla mi nga xamante ne moo jiite fédération maam Cheikh Ibrahima Fall bi nekk Espagne moom itam ñoo ngi koy soññi bu baax a baax a baax a baax mu soññi Baay Faal yëpp ñu àndandoo liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall ci bis bi. di sëriñ Mouhamadou Ndiaye ngi jaan moo war na teew fi jël kàddu gi waaye mu ne ci xat-xat yabal ñu sëriñ bi nag sant nu soññal ko daayira yi nga xam ne dañoo aju ci këri maam Cheikh Ibrahima Fall yi di ci jiital nag daayira Jazbul Murid ci njiital sëriñ Mouhamadou Fall sëriñ Modou Fall di ci teg daayira Ahfadu maam Cheikh Ibrahima Fall ci njiital sëriñ Abdoulahi Faye di ci teg daayira Sikrullah bi nga xam ne dafa lëkkale mboolem buntu këri maam Cheikh Ibrahima Fall yi ci njiital suñu nijaay sëriñ Mouhamadou Ndiaye ngi jaan ak sëriñ Fallou Guèye waaye daayira Xidmatullah ci njiital maam Cheikh Fall Sikrullah ak daayira Dabe Ndab ci njiital sëriñ Ndigal Kebe ak daayira Muridullahi Xidma ci njiital maam Cheikh Guèye ak mboolem daayira yi nga xam ne dañoo aju ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall wala fu nu mën a aju ci kër Cheikhul Khadim tey liggéeyal sëriñ Touba rek sëriñ bi nee na mi ngi leen di woo ci bis bu tedd bii kon nag taalib bi yëpp nañu ko yëg te waajal ko te fas yéene ci def itte liñ ciy dolli mooy bis bi day doon incha allah àllarba waaye talaata ji xam ngeen ne ci la ñuy waajal ñam yi nga xam ne moom la ñuy yóbbu ci kër Cheikhul Khadim yi di ko yóbbu ci daaray alquran yi di ko yóbbu ci jàkk yi ak jumaa yi te loolu di jaamu yàlla gu rëy ndax infaq fi sabilillah dafa bokk ci yi nga xam ne sunu borom li mu ci digee digewu ko ci dara sëriñ Gunda nee na mi ngi soññe ci ñam yooyu nga xam ne dañu ko war a toggee ci barab bii di Jannatul Mahwa toggal ko maam Cheikh Ibrahima Fall yut ko Cheikhul Khadim sëriñ bi di ko yëgal mboolem bokki jullit yëpp rawatina bokki taalibe yi di jiital ci woote boobu jàngkati alxuraan yi muy daari kaamil yi ci Touba ak Njaareem ak Daarul Muxti ak mboolem yëkki Sénégal yëpp sëriñ baa ngi leen di fettali njàngum alxuraan moom yi nga xam ne bu masaana ju sëriñ Bassirou Fall alxuraan da daa soññee di ko yëgal daara yi di sàkku ci ñoom seenu teewaay di sàkku ci ñoom nañ jàng ay lim yu bari def ko addee maam ju tedd ji Cheikh Ibrahima Fall loolu sëriñ baa ngi koy fàttali mi ngi koy soññee mboolem jàngkati alxuraan yi ak xasida yi di soññi mboolem dongay tarbiye yi rawatina daaray tarbiye yi ne ci kër gi ak mboolem daaray tarbiye yi ne ci yoonu murid yëpp di soññi itam daayira yi nga xamante ne ni ñoo nekk fii ci kër gi te sëriñ Gora Mbodj di njiit li muy daayira Touba bu mag bii ak daayira talaata bii nga xamante ni ñooy doxal talaata yi maam Cheikh Ibrahima Fall ji te Cheikh Issa An jiite ko di soññ itam fédération ba nekk ca Ndakaaru sëriñ Cheikh Diop jiite ko ak mboolem daayira yi nekk Kajoor ak Njaamur ak Mbawor ak Bawol ak fépp fu ñu mën a nekk ci réew mi mi ngi soññi mbooloo yëpp nag ak kuréel yi nga xamante ne ni ñooy fédération yi soppe maam Cheikh Ibrahima Fall yi nekk ci dëkk bi ak mboolem yi ko wër te daa ànd ak ñun liggéey bi rawati nag waa ko sëñ Modou Kara Sylla nga xam ni at mu jot dañu daa ñëw ànd ko ak noonu ba mu jeex sëriñ baa ngi leen koy fàttali na mu leen ko daa fàttalee di soññi mboolem Cheikh si nga xamante ni dañoo ànd ak maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina di sant ñëpp di gërëm ñëpp di soññi nag daayira sëriñ Mbacke Fall xarit Jóob bi nga xam ne mooy sëriñ sëriñ Mbacke Fall yi nga xam ne dañuy ànd ak sëriñ bi bis bi bu ñu nee suba la am na conférence boo xam ne dañ ko fi def jaglee la ko kenn ci mag ñi ren jii nag ñu jaglee la ko rakki sëriñ Mbacke Fall ja mbokkam ma xaritam ba àndandoom ba muy sëriñ Moudou Fall Mbenda. nee na léegi mi ngi koy yëgal cheikh yi nga xam ne ñoo Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina ñoo bokk na ci kër Serigne Touba tàmbalee ko ci kër Maam Mor Soxna Jaara
waa ak njabootu maam Thierno Ibra Fati borom Daaru Muxti njabootu sëriñ Mourou Ndumbe Xabbaan njabootu maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam njabootu sëriñ Adama Guèye njabootu sëriñ Ibrahima Sarr Njaañ njabootu sëriñ Daaru Assane Ndiaye njabootu sëriñ Aliou Diouf Lambaye njabootu sëriñ Insa Dieng njabootu sëriñ Modou Diaw Paxa gannaaw bu ñu leen jaalee mbokkum baax mi nga xam ne moo fi bàyyi ko sëriñ Thierno Diaw di ko ñaanal yàlla xare ko àjjana ñu ngi leen di yëgal bés bi di ko yëgal njabootu sëriñ Moussa Ka ak njabootu sëriñ Mbay Jaxate radiyallahu anhuma ñoom ñëpp ak mboolem cheikh yi nga xam ne ñoo Cheikh Ibrahima Fall ñoo bokk na ci kër Serigne Touba ñoom ñëpp ñu ngi leen di yëgal bés bi nu fàttali leen bés bi ni ngeen ko déggee léegi àllarba ji nga talaata ji nga xam ne mooy le 9 ci la seeti sëñ Mbacke Fall yi di def seen conférence bi nga xam ne ren dégg ngeen ni ko sëñ Basirou Ami loo waxee léegi muy bés boo xam ne jébbal nañ ko borom ndax ki ñu ko jox mook sëñ Mbacke Fall ñoo bokk nekk Ndakar ma jeey bokk yi ñu ngi ci soññ bokk yëpp mbooleem kër yi seeti Cheikh maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp bàyyiwuñu génn kër ñoom ñëpp ñu ngi leen ko yëgal di leen ci soññ ñaan ñu teele ko nañ ko daan defee bu ko defee àllarba le 10 mooy doon màggal gi fii nga xam ne mooy bés bi sëñ Touba gërëme woon maam Cheikh Ibrahima Fall fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru gàmmo nu waajal ko séntu ñëpp sant ñëpp gërëm ñëpp ñaan yàlla àgg ci ak jàmm ci barke Serigne Touba te sëñ bi nangul na suñu jëf jébbal yool bi maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu